jongoma mais kii Queen Biz la wala Nicki Minaj waaye foog ma damaat los waay xale bekka jekk machallah c'est incroyable. hey mu yéen oto ndaraan yi si yoon bi la ñuy gaare léegi way sama ndey. hey doo xool fooy dox yow ngay mel ni mbelentaan nii. sama ndeyooy waa koñ bi génn leen pata bi dina ma rey. Assalamualaikum. Hey, ana ndogu li xool ko mu naan ana ndogu li ma la koy laaj nga ma koy laaj. koy seet yow foo jaar ba dugg ci kër gi. fu may jaar fu dul si buntu kër gi. yaa mën a kàcc yow da nga xaj si buntu kër gi. waxuma loolu ana ndogu li. ndogu xoolal barki yàlla doo fi ndogoo bilaay walaay doo fi ndogoo. Wani jaay kon yow ñun tey duñu ndogu da ngay seetaan kii mu lekk ginnaaw gi yëpp. waa Ndumbe waxal ak moom bopp. yow man maay wax ak moom xanaa yow doo kilifa kër gi. borom kër gi ba si lan dëxin bii dinaa wax ak moom mu may rey. góor gi jërëjëf ndogu li neex na bëri na sa jabar mën na togg ginaar. laajuma la xam. nga ni lan. dara waxuma dara na rees ak jàmm. wuy sama ndey dagg na pooju ginaar yi. non duma ko nangu. alhamdulillah ndogu naa ba suur maa ngi ñëw dem ba suba inshallah léegi fii lay ndogoo ba koor gi jeex na ngeen toggat ganaar nag suba. waaw seetaan nga ba pare. déet bul dem foo jëm capal fii bësal bouton bu xonk bi nga abonné bu ko defee vidéo bu bees bu njëkk a génn nga bokk si ñu ko njëkk a seetaan yow tamit. je vous aime I love you.